ndax day jàpp baadoo la yi bëgg leen teg nit Adi yu ne ko أفاء الحظ عليكم فيه من بسطة المال والجاه فحرصتم عليه وحاربتم الحياة دونه. gis ngeen Adi yi ni mu yeewoo nee na man dama ragal ni yéen da ngeen bew da ngeen bari alal bari kattan du ngeen bëgg mukk baadoo la mbaadu looloo tax sax ngeen di contre Muhammad. Nadir ibnu Aris ne ko déedéet gis nga Muhammad dafay bëgg a jël ay baadoo la ñu am kaddu jël ay baadoo la ñu tekki dara te ñun duñu nangu loolu mukk. Adi yu ne leen man dama ragal ni sax yéen nekku leen ci dëgg ku ngeen gis muy dóore ak di xasaate dafa mel ni amul dëgg te yéen ñi gëm Muhammad dañ leen di jàpp di leen teg ay mbugal di leen teg ay nattu loolu lu mu firi. Nadir ibnu Aris ne ko kaay fekke rek suñu penc bi ñuy waxe xam-xam nga xam ni bu ma ne lee dinaa la wutal ku mën a léewtoog Muhammad ci wàllu wax ju dàq alquran gën ko rafet di nga ko am sooye boo rek nga ñëw wuy si ma. النضر بن الحارث وهو كما تعلم من شياطين قريش. Adi yu ne ko وكان قد قدم yaakaar naa ni nag man pour convaincre ma ba ni am na ku gën a rafet wax ji ñi naan yàllaa ko moom loolu dana jafe ndax gis naa ku ñu naan Nadr ibn Haris mu wax ci mbiru Muhammad lu bari convaincre ma. وسألته أن يرد. tey tamit mës naa gis Abu Lahab muy wax ak ku mel ni kooka ci wàllu li Muhammad indi ndax dëgg la wala du dëgg. ضربا من ضروب ma gis ne ñoom ñaar ñëpp dañu xaw a d'accord ci ne nañu réeral nit ñi ci ne leen Muhammad li muy wax njabar la waaye ñoom ci seen bopp gëm nañu ne Muhammad li muy wax du njabar mu ne nag liñ doon wax farkat mu ngoog Abu Jahli na nga nele toog ak Nadir ibnu Aris ñu ngi waxtaan léegi nag dama bëgg yow miy bari xam-xam nga dem giseeg ñoom laaj leen lu ngeen xam ci alquran ji Muhammad ne yàllaa ko ko jox te yéen gëmu leen ko man nag danaa nëbbu fii di leen déglu ba xam nga xam ne mbir mi yéen rek la ma déglu seen waxtaan ndax da ngeen di nax nit ñi wala yéen li ngeen gëm la nit ñi gëm léegi nag Nadir ibnu Aris ñëw na ci kanamu Abu Jahlin nee na ko man mii day maa ngi doon seetlu Muhammad muy jàng alxuraan woote diine waaye nag man yéemu naa ndax alxuraan ji muy jàng yow Abu Jahlin loo ci xam. Abu Jahlin ne ko li ma xam daal moo di Muhammad xaw ma ku gëmul li muy wax waaye moom gëm na ko li mu nekk gëm na ko Nadir ibnu Haris ne ko loolu benn la waaye nag yow dama lay laaj ndax li Muhammad di wax naan alquran la yàllaa ko ko wax yow gëm nga ni moom moo ko wax wala yàllaa ko wax. Abu Jahlin ne ko nag ca dëgg-dëgg comme que ñun rek a fi nekk dinaa la xamal ni Muhammad li mu wax yëpp nag dëgg la alquran ji ca dëgg-dëgg waxu ko yàllaa ko ko xamal. Adi yu mi làqu tey déglu xam na ni kon kaay leen ñu dugg ci néeg nangu dëgg génn ci biti wax lu dul dëgg loolu la ñuy tëral pexe Adi yu ne kon nag musiba am na. ay kilifa yu naxul seen bopp tey nax nit ñi kooku moom kon nag doy na waar Adi yu daal di ne mu ngay jàng alquran fa innahum la yukadibunak walakin alzalimina bi ayati llahi yajhadun mu ngoog loolu la yàlla wax nee na am na ñoo xam ni dañuy weddi ci seen lammiñ waaye nag xam nañu ci seen xol ne la ñuy weddi mooy dëgg kon nag Adi yu moom kenn mënu koo nax léegi nag Ibnu Bu Aysa ak Abu Amir ñoo daje Ibnu Bu Aysa ne ko xam nga kan lay seet sama mag ji muy Adi ndax moo ma ni woon bu marché bi tasee ngay ñëw taxaw fii dinaa la génn réew mi ba kenn du la not. Abu Amir ne ko sa mag jooju gis naa ko léegi mu dugg ci yonent bi muy Adi mu ne ko mbaadu sama mag ji dafa bëgg a gëm yonent bi mu ne ko déedéet daf ko doon déglu mu ne ko sa mag jooju bi mu ñëwee fekk na ñetti nit ñu seq yonent bi alayhi salaatu wa salaam waaye yonent bi alayhi salaatu wa salaam fi mu toog ak sa mag gis na benn mbooloo mu ñëw war seeni fas ba yegg si ca Kaaba ga seeni fas ak seeni gëléem ñuy suyootal fas yeeg gëléem yi mu ne loolu doy na waar gis nga nit ñi ndekete yonent bi mu ñëwee daal delloowaat nit ci sagoom delloo ko ci tarangaam xoolal war sa gëléem gëléem gi indi la mu yées nga sujootal ko pare war gëléem gi demaat
loolu la Xaalid nekk li ne amoon na ci jataayu Muhammad te sama nga ko woon رأيت Xaalid عندكم فتى قريش ay kooku di Adi yi tamit xel mee ko jaaxal dem na ci ñi nga xamee ni nag ñoo di ay juif di laaj mbirum diine ju bees ji nga xam ni moom la Muhammad indi فهل أعجبكم كلام الرجل nee na leen yéen day gis naa ngeen di déglu waa ji ñuy naan Muhammad waaw ndax waxam ودعانا إلى مكان doy na leen لا gaa ñi ne ko قلنا ah قد ظلم قوم دق-دق. فغاروا عليه waxu waa jooju ngeen naan Muhammad wax ju doy waar لك لمجلس جلسته waaye nag dafa am loo xam ni Muhammad wax nañu ko ñun ñii في الرأي ndax dañu ñëw toog ci kanamam Muhammad nañu gëm leen yàlla ñu ne ko ah ñun dey ay ceddo lañu de bu ñu bëggee gëmloo yàlla itam fokk nga dikk ñu lu neex lu ñu mën a gis yonent bi ne leen comme que yéen réew ma ngeen dëkk mu nga ca frontière Makka ak Perse te Perse yi ñoom ñooy ñi leen di ravitailler di leen jox dund te ñoom dañuy jaamu xërëm yonent bi ne leen فبماذا أجاب bu ngeen gëmee seen boroom yàlla dootu leen booleeg Perse yi ñu yore seen dund man Muhammad dinaa ñaan yàlla yàlla defal leen wërsëg dootu leen dépendre mukk ci Perse yi ah loolu la ñu yonent bi wax waaye nag am na lu góor gi junj léegi ne l'islam وعدنا وعدا عجيبا ki koy gëm mooy koo xam ni l'islam leeruk l'islam daf lay enveloppé قريب إلى maanaam sa lépp day gëm yàlla وأننا نخاف sa lenn du gëm li ci des weddi bi mu waxee loolu addi yu daal di yëg ci yaramam xaat فإن أمر ne الإنسان ndekete xel mi mu ngi rationaliser problème u l'islam waaye ndekete di rationaliser ci problème u l'islam ak gëm duñu benn gaa ñi di ko nettali nag li leen yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dik ci bu ñu tuubee ne leen bu ngeen tuubee yàlla indil leen wërsëg اللهم إن ذلك لك يا أخا قريش mu ngoog gaa ñi ne ko lii nga ñu dikk yow Muhammad bu fekkee dëgg la kon ñun ñu ngay dellu suñum réew danañu tuub woo suñu waa réew bu nawet ba neexee ñu tax ci sa diine bu nawet ba naqadee ñu dellu ca waa Perse rek ولكنكم وعدتموه كما ah وعدكم addi na leen ألم تعدوا dig ngeen Muhammad mu dig leen أن تسبحوا الله وتقدسوه nee na leen bu ngeen demee ba seen yëf naat ci li ma yaakaar sama boroom ne dina leen jox dund ba dootu leen dépendre ci Perse yi ah ndax di ngeen sàbbal yàlla منذ قدم ndax di ngeen màggal yàlla ñu ne ko waaw waaw Muhammad li mu dige bu amee ñun tamit li ñu dig rek mu am ñu nekk ay إلا قليلا jullit مستضعفين ممن آمن به وقد رأيتم عنه عبد العزى بن عبد المطلب adiw nee na yéen ñi gane si Makka gis ngeen fi ay xew-xew يتعقبه gis ngeen Abu Lahab أينما ذهب gis ngeen Abu Jahlin gis ngeen kilifay Xuraysin yi bokk ak yonent bi ñoom ñëpp ñuy ñëw ci Muhammad di ko laaj waaye laaju weddi rek la وأمجادها gis ngeen ñuy ñëw di ko jéem a sonnal أمجاد له gis ngeen ñuy xeex diineem ji يشعرون gis ngeen ñuy jéem a suufeel martaba Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ko laaj ba koy laaj lu mu xamul di ko laaj ba koy laaj lu mu mënul addu yu ne leen am na luñ ko laaj فيما يزعم من نبوته nee na أغروا شعراءهم به يهجونه ويقاتلون waxuma Xuraysin xeex bi ñuy xeex Muhammad waaye dañu wut seeni poète seeni waykat ñuy way way yu ñaaw di xas Muhammad ak diineem ji waaye loolu luy seen xel ci loolu le فبماذا سألوه؟ ah gaa ñi ne ko ñun dey noonu lañ ci toll waaye nag yow mi fekke woon luñ doon laaj Muhammad مروة ذهب addu yu ne leen man fekke naa ñu koy laaj ne ko الكتاب الذي يتحدث عنه مخطوط bu fekkee السماء yow alxuraan ji da nga ni ca yàlla la jóge waa Xuraysin doon nañ ko wax Muhammad waaw tee nga ñoo woon Jibril muy wàcc jóge ca yàlla indi ay këyit ba teew sa kanam ne alxuraan a ngoog yow Muhammad ndax mën nga ko ولم لا laaj nañu ko ne Muhammad ndegam da nga bëgg ñu gëm la suñu maam yi dee woon dekkal ko ñuy gis laaj nañu ko ne ko réew mi dafa bekkoor réew mi dafa maral boo bëggee ñu gëm la fexeel mbedd di Makka di sotti ndox di bal ba ñu xam ni yow mii ci sa daraja la amee ñu dog laa gëm nee nañu Muhammad bu fekkee da nga bëgg ñu gëm la fexeel ba dëkk bi bari ndox ba mel ni ki ndoxu zam-zam bu fekkee da nga bëgg ñu gëm la yow Muhammad fexeel ba wax ñu marchandise ma nekk bitim réew lu muy jar ñu mën a préparer suñu bopp bala ñuy dem jëndi marchandise lii yëpp laaj nañ ko yonent Yàlla Muhammad addi yu ne man nag li ma gën a impressionné maanaam li ma gën a yéem ci tontu Muhammad moo di dafay naan leen laa amliku li nafsi darran wala nafaa man mënuma xamuma mënumaa jariñ son bopp mënumaa lor son bopp lu ma yàlla xamalul duma ko xam mu ne leen yonent bi daan na tontu ne itamit walaw kuntu alamul xayb lastaksartu min al xayr
ne leen Muhammad nee na bu ma xamoon lu ñëwagul kon man musiba duma dal bopp sax du metti ci man waaye ñàkk xam ëllëg man Muhammad moo tax yi ngeen may laaj duma ci tontu xanaa yàlla jox ma tontu addi yu nee na loolu moo may yëm ci Muhammad mi te man gëmuma وفق الله عديا وهداه إلى نور الإسلام kooku ngeen gis ألا أبشرك moo بشيء di ibnu Buhaysa taxaw ak Abu Amir muy Khalid ibnu Saïd لقد اشترى أبو Khalid ibnu بكر Saïd mu ngi koy jox xabaar bu neex bi nee na ko يا sa xarit بشرى bu jigéen boobu ñuy tuddee Nawaara moom day Aboubacar jot na وما ko أحسبها تصبر jënd na ko ci ولا alal تشكن أن ba goreel na ko قدمت إلى عكاظ kon loolu تبحث عنك xabaar la waaye yaakaar naa ne nag boo doxantoo ba ci marché bu Ukaasa di nga ko fa gis fi ñuy waxal loolu rek ki ñuy tuddee Zuwayb nga xam ni moom ci ñu jëkk nampal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la bokk daw si ne Buhaysa dawal dimbale ji sa yaay mu daw ñëw fekk ko ci berkelle bii ci wetu marché bi ne ko yaay lu mu doon mu ne ko doom kaay ma wax loolu li yéefar yi doon def dama gis Muhammad sallallahu alayhi wa sallam romb fii ak gëléemam am benn dof boo xam ne dafa jékki-jékki rek daw song gëléemu yonent bi ba xaw a nërmeel yonent bi man ni ma toog sama yaram di daw ci loolu ma jékki-jékki rek man it daal di daw song dof bi nërmeel ma waaye yàlla baax na am ñeneen ñetti nit ñu ñëw di ma dimbale ndax man mënuma taxaw di xool ku toll ni ki sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk ci biiri noonam ñu bëgg koo sonnal man ma taxaw duma ko def loolu moo tax ba ma demee di songo waaja xaw maa rey xaw a rey ña ma doon dimbale loola rek moo ci nekk loolu la kon soxna si di nettali doom ji nee na ko ñi ñoo ban yonent bi gis nga kon ñooñu nga xamee ni ñoo doon dimbale soxna sa ñoom it ñu ngay fële ñu ca suuf sa waaye fi ñu toog di wax rek gannaaw ba yonent yàlla Muhammad demee fekk nit ñi bëgg koo sonnal am benn góor gu baax bu fël ca biir koñ ba ne leen góorgóorlu leen yéen waa réew mi man day xaw ma Muhammad bu baax waaye wóor na ma ni man li muy wax dëgg la nekkagul sax jullit moom góor gi nee na leen li ma wóoral moo di ne amul kenn ku bokk ci sëtu yonent yàlla Ibrahima wala yonent yàlla Ismaïl ñëw di wax ju mel ni ki ji Muhammad di wax kon bu ngeen ne Muhammad day waxal yàlla du yonent day waxu njabar loolu mosuma gis ci maam yi mu bokk ca Ibrahima ba ci Ismaïla ku mës a wax loola kon nag wuy ji leen boobu sang li mu leen indi lu dëgg la kon nag gis ngeen làmmiñu dëgg jibati na ca biir Xuraysin ca biir Makka kii nag defe naa ni namoon nañu ko ndax gëj nañ ko gis ci film yi weesu muy Zalim di genn góor Zalim ni bàyyi addi xam ngeen ni fi mu nekk la mu mënoon mënatu ko ndax tànk ba daggoon nañ ko ngir feebar bu ko daloon mi ngi toog nag li muy def ñu bàyyi ci xel di yett ay xërëm yi ñuy tudde yàlla loolu tax doomam ji daal di ñëw ne ko papa daal yow dafa mel ni ki léegi da ngaa bàyyi génn ak doxantu yaa daan jiite gawar yi di ànd ak ñiy dem dugg ci àll yi yor gànnaay ndax yaa daan jàmbaaru dëkk bi waaye tamit yaay chefu notable yëpp léegi nag dama laa gis ngay yett rek ay xërëm di teg mu ne ko maa yeey di yett ndax xam nga ni feetu sama yàlla day dikk te sama yàlla gisoon ngeen ko te mooy buwaana nee na lu tax ma war koo màggal moo di arab yëpp ak giiru arab yëpp yàlla ju ñu mënta am rek sama yàlla ji moom mooy yàlla ji ci gën a màgg ndax moom mooy buwaana bu leen fàtte nag mbokk yi ne ci aaday arab yi giir gu ci nekk dafa amoon xërëmu boppam liñ daan tuddee totem nga xam ne da nga ko daan màggal bu amee keneen ku bokkul ci giir gi bëgg cee màggal day fay kon nag mën nañu wax ni ci wàllu am moo taxoon bëgguñu woon bàyyi seeni yàlla yooyu le ndegam yàlla la loolu tax kii di Zalim nee na ko looloo waral may màggal looloo waral yi tamit may defar ay yàlla yu ndaw ndawaan te yëpp war a nekk sëtu buwaana ndax defar naa ci lu mat ñeent fukk ak lu teg doom ji ne ko màggaayu sa yàlla ji ñuy naan buwaana kooku moom réew yëpp xam nañ ko waaye nag dafa am lu ma jaaxal bàyyi sa ñàkk a teew ca marché Ocass ndax marché Ocass waxoon nañ leen ci film bi weesu marché la boo xam ne at ba at nga daan am benn yoon waykat yeeg ñëpp daan nañ fa teew ku mën sa morom fa nga daan wane ku ëppale sa morom fa nga ko daan wane Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam bi mu nekkee ndaw daan na ko teewee looloo tax góor gi ne ko sama ñàkk a teew nag
ah xam nga man borom jom laa man borom kersa laa te dama yorooni ñaari tànk yu dëgër waaye tey jii nag ma lafañ man zalim nag rus naa ñu ne ka mënoon mënatul ka daan waaxu mën ñëpp di jàmbari góor tey ñu ne mu ngay raam wala mu ngay soox wala mu ngay yor yet di dox loolu laa rus moo tax nga gët maa gis ca marché Ocass waaye lu fi mën a am rek danaa ñëw ndax doom ji nee na ko kilifa yëpp danañ fa daje kon nag jéemal ñu dem seeti Abu Amir muy Khalid ibnu Saïd ak ndeysaan xale bu jigéen bii di Nawaara kon nag ñu bàyyi turu Zinniira bi Zinniira ba mu nekkee njabarkat la waaye léegi Nawaara la Abu Saïd di ko nettali ne ko Aboubacar moo joxe alal ba ñu jot la ndeysaan Nawaara ne yàlla na yàlla fay Aboubacrin Aboubacar Aboubacrin mooy ki yàlla baaxe ba wax ci alquran ni wa maa li ahadin indahu min nicmatin tujza illa ibtigaa wajhi rabbil aala wala sawfa yarda kon nag yàlla na ko yàlla fay mu laaj nag xale bu góor ba ñu ne ko boo demee marché Ocass di nga ko fa fekk Zalima ngoog waxtaan nag doomam ba doom ji ne ko bàyyi war nga teew ca marché boobu nga xam ni marché annuel la at ba at la léegi nag gis ngeen Zalim jomb naa di dox ñi naan góor gaa ngay nangam mu warub li nga xam ni moom la arab yi daan jëfandikoo yi tamit di ñëw ca marché bu xumb boobu le waaye nag ci marché bi am na ñaari gan yoo xam ne dinañu bett Zalim mu ngoog muy ibnu bu Aysa doomam ak jabaram ndax Zalim da ko bàyyi woon ca berkelle ya mu nekkee jeeg ba tey mu màgget loolu tax Zalim nag lu ngeen di def fii ñu ànd ak tiitaange Zalim na leen du ngeen ko fi waxee lu tax ngeen jóge réew ma te mayuma leen permission kon nag yéen soldats yi yéen gawar yi jàppal leen ma ñaar ñi fi mu waxee loolu ibnu bu Aysa doomam daal di ne ko ni papa suñu mag ji góor moo ñu làq fii moo ñu bàyyi fii kon ñun tumuranke wu ñu mu ne leen maa fi joxe ay ndigal benn góor a fi am te mooy man kon nag jëng leen ñii takk leen jël leen yóbbu leen ca kaw ga maanaam nañu ñibbi réew ma gis ngeen Zalim ba tey bàyyeegul waaye na waaraangoog moom tam am na lu mu gis te moo di jàpp nañu soppeem ki nga xam ni moo di ibnu bu Aysa ak soxna soosu nga xam ni moo di yaay ibnu bu Aysa léegi nag na waara ay fexe lay jéem ngir nu mu mënee sauver ñooñu le maanaam génn leen ci njàqare googu ñu nekk muy xale bu góor bi ak yaayam yàgg naa jaar te du jaar ci buntu moom Nawaara kon nag def na mu daan def jaar na wut na porox ndol ca berkelle ya ngir ñëw seet si ñaar jooñu ñu jàpp ñu nga kon ki leen def lu nii mooy bàyyu kii di jëkkëru kële nee na leen bu leen tiit bu leen tiit yéen ñi nga xamee ni yéen ay samay mbokk maa ngi leen di xamal ni lu tax waru leen tiit yéen ñaar ñëpp ay jullit ngeen mel leen ni Sumayyatu nag moo jigéen ji jëkk a dee ci lislaam moo jëkk a gëm yàlla ci lislaam ci jigéen gannaaw Xadija ñu jam ko rey gu ñaaw yonent bi ne ko ak noo mënta dee rek sa kër pare na àjjana loo tax mu ne mel leen ni kon Sumayyatu yonent bi romb na ko ne leen iza amantum kuntum mulukan fil janna ku gëm ëllëg àjjana yaa fay buur loo tax na war a ne leen adduna du dara adduna kër guy jeex la adduna keppaar la bu timis jotee keppaar ga dañ ko nag muñ leen rek luñ leen teg ci coono muñ leen kon nag foofa itamit leer na nit ku gëm yàlla bu mu fekkee ñu nar a sonn mu def ci seen xol ak gëm yàlla mbir mu rëy ngoog moo di am na giir goo xam ni jóge na ca kaw ga di ñëw ca Makka di fekk si yàlla yi waaye nag bu ngeen seetloo ci kaw fas wi am na xale boo xam ni dañ koo yeew takk ko xale bi ndax buur la wala ndax dañ koy sakkal pexe ñu xool fan la ñu jëm ak gune googule ñu ngay wommat xale ba jëm ca seen xërëm bu mag boobu nga xam ni yàlla la bàyyi baag nen yow sama yàlla ji maa la sellal maa la màggal kon nag indil naa la sama doom ni ñu ko baaxoo def ak ni ko giir yëpp baaxoo def yoole la ko lii nag aada la woon adduna si fu nekk amoon na fi kon nag jaasi la ñuy jël na dañuy cor xale bi yoole ko yàlla yi
màggale ko yàlla yi ndax dañ fi tuur deret ci loolu rek ci la Nawaara ànd fit ñëw na yéen a ñàkk fayda yéen a bon yéen a soxor da ngeen di rey koo xam ni yàlla leen ko mayu leen ko seen bopp di ko joxal koo xam ni du gis du dégg te xërëm la yéen a ko tabaxal seen bopp waaye waaye yéen a al mu indi leen laaya alquran وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم sadaqallahu alazim wax nga dëgg nee na yéen ñii nga xamee ni yéen a sànku waaye waaye xewal ngeen ci loo xam ni yàlla mosu koo xewal ci suuf rey doom rey nit ngir yoole ko yàlla di ko yoole laata ak uzza seen xërëm yi waay waay yéen a ko bon kon nag yal na yàlla alak yal na yàlla teg musiba képp kuy def loolu kon nag toskare ñeel na seen xërëm yi waaye yéen it tamit toskare ñeel la neen jaamu wu leen lu dul ay doj yéen a ko yàttal seen bopp bu ngeen bëggee jaamu wéetal leen yàlla waaye gis nga foofa nit ña song nañ ko di ko duma waaye nag ca saasa addi yu teew na moo ko xettali bu dul woon teeg moom Nawaara mi gëm yàlla ñu sonnal ko nit yu mel noonu nag bari woon nañ ca jamono yonent bi fu ñu fekkee kuy jaamu lu dul yàlla rek ñu ñëw woon la dëgg jaay la seen bakken ndax alquran a wax ni inna allaha shara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna waaye xew-xew am na ndax Nawaara mi gaañu dóor nañ ko ba ay leeru bëtam dem silmaxana nee na gisatuma waaye waaye man silmaxana mag ñu ko dóor ba mu silmaxa nee nañu dóoruñu la ba nga silmaxa ak ku yàlla yàlla jàpp kooku itam ngeen bàyyi ci xel nit buy xeex dëgg lu ko dal rek ñu ne ak looloo ko jàpp ak ku jinne yeeg ak ku garab yeeg loo tax ñu ne xamoon nga nit la la dal ak ku yàlla yii nga doon xas moo la dal ndax loolu la wala déet bu ñu demee ba ca kanam insha allahu ci film yi di ñëw dañu xam ndax li ko daloon ak yàlla yi la wala dogalal yàlla la ak fu muy mujjee loo tax Zuway bu ñëw ne ko muñal li day du dara ci ngëm gi nga gëm yàlla ndax gëm boo ko xasee ba am lu la mënta dal rek am nga lu rëy kon nag na nga muñ waaye ndaw si nee na ko kan moo ma xettali ba nit ñi rey ñu ma ndax yonent bi la mu ne ko déedéet mu ne ko addiyu la mu ne ko addiyu addiyu mi ñëw di ma xettali loolu doy na waar de léegi nag ñu dem ca kër addiyu muy doomu zalim ak xërëmam fu mu jëm ak ci lu ñu nekk addiyu xelam am na léegi njàqare ak sikki sàkk moom bu xoolee xërëm rek gëmatu kilifa yi teew nañu zalima ngoog ca digg ba Abu Sufyaan Nadr ibnu Xaaris Abu Jahlin ñoom ñëpp ñu ngoog ñu ne yow zalim gëj nga Makka de ñu de defoon nañu dootoo teew sax ci marché bu rëy bii waaye ñu ne ko yow zalim sa dëkk boobu ki ñuy naan ngóor si ñuy naan Muhammad tey wër ci réew yi di waaraate di wane ni yàlla kenn la ndax yegg seegu fa zalim ne leen ba ma xamee Muhammad yàgg na booba nekkagul dara kon nag man mënumaa jommal fi muy jaar di woote man day xam naa ni xaw ma ñan lay yóbbu waaye bokkuma ci léegi nag magi dëkk bi ñoom it daal di ne kon ndeyow zalim mucc nga ndegam Muhammad yóbbuwu la Abu Jahlin mi dend ak zalim nee na ñun boo gisee ñu tudde ñu Quraysh te Qurayshin ci arab mooy ñu nekk benn mooy mbooloo nee na boo gisee ñu tudde ñu ko dañu nekk benn naka jekk musuñoo teqali ko kenn musul am ci ñun pexe waaye nag musibaa ngi ñuy bëgg dal Muhammad mi woote Abu Sufyaan jël kaddu dal di ne li am sax moo di Muhammad teqalee na diggante jabar ak jëkkër teqalee na diggante doom teqalee na képp ku àndoon waaye nag yow zalim xam nga ni sa doom moom am na lu mu nekk loo réere zalim ne leen loolu mu doon ñu ne ko sa doom day daal weddi li fi maam yi bàyyi woon te mooy xërëm yi zalim borom jom ne leen déedéet seeni yàlla la sama doom Buhay ibnu bu Aysa seeni yàlla la weddi waaye yàlla jëkki doon suñu dëkk te ñu koy tudde Buwaana zalim moom rek la gëm Abu Jahlin ne ko zalim xëy na dese ngaa xam lu bari yëg nañu ne jël nga sa doom ak sa jabar jooje ñëwoon ne dañuy gëm ci Muhammad teg leen ci kaw fas
ñu génne leen réew mi waaye yaakaar naa ni demuñu. Zalim ne ko wax nga la ca gannaaw dëgg man wóor na ma ni sama doom jooju ñëw fii bëgg di toltoli ak yaayam bi ma ne leen nañ dem nañu ndax boole naa leen ak ay gawar benn kilifa daal di ne mbirum Zalim ak doom ji daal taxuñu fi woon sax ñëw léegi xam nga lu xew moo di nañu seet suñuy mbir ñun ak Muhammad moo ñu fi indi kon nag ndaje moomu tas na léegi seet mbiru Muhammad a fi des kenn ku nekk boo demee nga xalaat ci Abu Amir Khalid ibn Saïd ngay waxtaan nag ak Adi muy doomu Zalim Khalid ne ko man defoon naa ni yaa nga marché Ukaza mu ne ko jotuma faa dem waaye du ñàkk ne danaa fa dem waaye nag dafa am lu ma lay yëgal moo di dem naa ci Muhammad Khalid ne ko da nga gëm da nga tuub mu ne ko déedéet tuubaguma waaye nag Muhammad li muy wax foog ma fekk foog ma dégg ko Khalid ne ko yow noo fexe ba dugg fa te doo jullit mu ne ko kaay ma wax la ni ma fa duggee dafa am benn waay bu ñuy naan Xuseyn am doomam ji ñuy naan Imran baay bi nag nga xam ni moo tudde Useyn waa réewam daal di koy woo ne ko dañu bëgg yow nga dem laajal ñu Muhammad ay laaj yoo xam ni di nga ko gëlëmal rusloo ko ci kanamu taalibeem yi ngir Muhammad daanu ndax du mën a xam tontu bu rafet ba dem bàyyi xale bi ki ñuy naan Xuseyn waaye doomam jooju nga xam ne nag moo tuddoon Amir moom gëmoon na moom la Adi di nettali nee na bi baay bi demee fekk doom ji ca wetu yonent bi toog doom ji xoolul baay bi ndax baay bi yéefar la Amir moom tuub na moom mi nga xamee ni moom mooy doom bi yonent bi gisee góor gi dugg si te bokkul ci jullit ñi yonent bi daal di ne xajal leen góor gi mu toog góor gi bi mu toogee yonent bi xool ko jéppiwu ko góor gi ñëw tawaay réewam yónni ko ne Muhammad waaw li ma dégg ndax dëgg la Muhammad ne ko loo dégg mu ne ko dégg naa da ngay xas suñu yàlla ji yonent bi ne ko waaw yan yàlla nga wax mu ne ko suñu yàlla yi ñu am nañu juróom-ñaari yàlla ci suuf ñun góor gi am nañu benn ci asamaan yonent bi ne ko waaw bu réew mi ñàkkee ndox ban yàlla ngeen koy tawat juróom-ñaar ñi ci suuf wala ki ci kaw góor gi ne ko xanaa ki ci kaw ndax mbirum taw moom yàlla ji ci kaw rek moo ko yore yonent bi ne ko nag waaw lu leen teree gëm ki nga xamee ni moom mooy kenn te yore taw yore dund bi mu waxee loolu Useyn mi ñëw toog te doomam di jullit Useynu daal di xoolaat yëf yi xam ni Muhammad ku ko dégloo xel rek gëm mu ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah daal di tuub ci saasi waaye lii yéem Adi yu nag ba mu koy nettali moo di bi góor gi tuubee ci saasi te doomam mu ko jiitu ci lislaam Amir daa jóg foon baayam bi mu foonee baayam Muhammad daal di jooy nit ñëpp xool Muhammad alayhi salaatu wasalaam Muhammad dal gaa ñi daal ne ko ni Muhammad lan moo la jooyloo mu ne li ma jooyloo mooy xale bii tudd Amir bi baayam dee yéefar dugg ci sama néeg xale bi gestu ko yëgul ne sax baayam ñëw na waaye bi baayam tuubee xale bi gestu daw foon baayam lonk ko def ko akolaat yonent bi nee na loolu laa jooy ndax dooley lislaam ak fonk gi nga xamee ni moom la lislaam santaane doom fonk ko baayam Adi yu nee na nag loolu maa ko fekkee loolu laa gis Xuseyn ci boppam daal di tuub doom ji fonk ci kanamu Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam man mi àndoon ak ci délégation bi dugg fekk gis lii ca dëgg-dëgg yéem na ku nekk kon nag Adi yongoog di waaru di waaru ca la waaroon góor ga ndax ku dugg si nekkub yéefar sa doom yëgu la nga tuub sa doom yëg la ci saasi Sayyiduna Muhammad ne man ngëm gi ma gis ci Amir mii ngëm googu moo ma yéen man Adi ngëm gu rëy la loolu moo tax Khalid ibn Saïd ne Adi ca dëgg-dëgg gis nga lu rëy Adi yu ne ko nag bala ma lay bàyyi yow waaye jox ma ci yaxu alxuraan tuuti li nga ci xam ma ànd ak moom damay tukki di ko jàng léegi nag ñu dem ca ibnu bu ay ci soxna si Buhaysa ngi mettitlu nee na sama doom ji ñu jàpp yóbbu benn soxna ñëw ne ko sa doom kenn reyu ko bul tiit
dañ koo tëj rek dañ koo jël sànni ko ci benn teen baa nga ca diggi kër ga yóbbu nañ leen léegi ca kaw ga ñu nga ca foofa maanaam doomu soxna si la ñu jàpp ca kaw ga tëj ko fa te baayam zalim moo ko tëj ndey ji ne man fi ma jaar ak baayam sama njàng ak sama jeeg yëpp baayam toroxal ma yaakaar naa ni bu jàppee xale bi dina ko toroxal soxna si ne ko déet bul tiit zalim ñëwagul mu nga màkka kon nag mën ngaa doo réew ma seeti sa doom bu hay sàngook di woo doom ja Zuwayb la doom ju tudd waaye nag baayam da koo siboon ba koy wooye ibnu bu Aysa sa doomu yaay man duma sa bàyyi foofu la zalim mujje woon ak doom ji